Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. La yazliqunaka bi absarihim ma di ci tudd baat bu foo te ñaaw te du dëgg moo di yàlla dafa wax yonent bi ni ko bu ñu la mënoon a dëmm la lekk la benn yoon te dëmm nag amul. Seydil Hadj Malick bind na ko nee na ku ni dëmm am na di nga dem safara ndax dëmm amul. nee na nit du lekk nit ci ndëmm nit mën na lekk nit ci loru mën nga bokk ak nit ndey ak baay ngeen di tukki ba xiif gisatu leen lu ngeen lekk te yéen a bokk ndey ak baay sañ nga dagg ci taatu kooka lakk ko lekk mu dagg ci sa taat lakk ko lekk. loolu moo am mais fekk jàmbur nga di ko dëmm nga moo doone ku ko wax di nga dem safara parce que amul. Et pourtant am na ñu ko daan fegoo pour ni dañu bañ dëmm lekk leen nga gis njaxas mi nag commencé waaye wa in yakadu alladina kafaru la yazliqunaka bi absarihim xaqiqa la néew doole ci néegu sëy ak ñi nga xamee ne dañuy gaaw a daanu yéen lay waxal garabu ngóora nay dëgër ñëw na ngir saafara seeni jafe-jafe ñu liggéeyee ko ci biir réew mi amul benn effet secondaire ak efficace ci gaaw a daanu roof la kattan ba madame am satisfaction. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.